asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen indil photo le DG directeur général Dakar Dem Dikk Assane Mbengue ak le général Mbaye Cissé état-major général Mbaye Cissé de l'armée parce que ñaar ñii li tax ma leen koy présenter dama bëgg Sénégal yépp xam ni actuellement ñii ñoo yore affaire circulation bi ak sécurité bi ci surtout oto dem dikk bus yi ki féete gauche mooy Assane Mbengue le DG directeur général dem dikk macha allah ki féete droite gis kenn du ko nattable moo sol tenue bi général de l'armée te yéen ñi doon dugg macha allah ci bus yi ñu leen di yóbbu di leen dawalal lu mucc ayib kii da cee dugal loxoom ñaar ñii ñoo yore ñooy ña nekk ca bopp ba kon ñii dafa laaj ngeen xam leen maanaam kenn waratul toog di laajte kan moo créé lii wala kan mooy liggéey lii wala kan mooy wax ci lii da ngeen a war a gis seeni photo tàccu leen saluer leen te xam ni tubar fa kàll macha allah ñii dinañu wane ni sénégalais yi lañ fi nekkal la woon ni na ngeen xam ni man lii may def volontaire laa koy def te li ko waral mooy bëgg sama réew nit ki soo bëggee sa réew da ngay wane lu wane ni bëgg nga sa réew nit ki soo bëggee sa réew da ngay jóg am foo téye nit ki soo bëggee sa réew da ngay bëgg sa waa réew di seet seen avancement ak seen yokku-yokku ak seen woomle ak nekk ci jàmm ak mucc man ci lii lay dox kon bëgg sama réew Sénégal moo waral lii moo tax may sonn te lii coono gu neex la coono gu neex mooy li nga xamee ni dama ko dégg njëkk leen ko dégg mu jóge ci état jëm ci askan wi nekk lu neex bu ñu ko waxee ci tubaab danaa ko wax ci olof def ci ay vocal yónnee leen ko incha allah kenn par kenn te xam naa ne di ngeen ko partagé parce que ñett woo nañ ma tey ci suuf di ma gërëm di ma sant ne ma sa vocal yëpp la ñuy partagé ma kontaan ci loolu nag parce que am na ñoo xam ne ñi ngi def vocal peut-être di ci bëgg dërëm wala ñu ciy liggéey man tel n'est pas mon cas man lii dama ciy jaamu yàlla pour Sénégal suqaliku parce que ki gën a sonn ci Sénégal mooy askan wi askanu Sénégal sonn nañ lool après ngeen koy xam bis bu ñu demee ba gis ni Sénégal yi ngi suqaliku di ngeen xam lan lay wax li tax suñu doom yu bari di dee ci géej gi di wuti lu gën coono gi moo ko waral bu ngeen gisee yalwaan gi ni xos coono gi moo ko waral bu ngeen gisee ñu bari di muñ ba dee ñëw rek ñu dee ñu suuli leen coono gi moo ko waral bu ngeen gisee tey jii hôpital yi fees dell ak ay nit amuñu lu leen faj amuñu lu ñu jënde ordonnance coono ak naqar moo leen ko teg te am na ñoo xam dañoo ruus yalwaan ruus a ñaan ruus àbb ruus leb dañuy toog rek xaar ba yàlla ñëw lii nag may wax balaa nga koy xam ngay toogee ci palaasu nit ki am na ñoo xam ne ni bu ñuy añee ganaar dañuy defe ne ñëpp ganaar la ñuy añee moo tax duñ dimbali kenn déedéet man duma genre boobu man tey damay dox sax ci mbedd mi di xool sénégalais yi sonn di xool ñi nga xam ne ni tey jii seen loxo jotul seen ginnaaw di xool ñi nga xam ne dañuy xalaat ni dem ci hôpital moo tax mënumaa dem hôpital ndax su ma demee hôpital sama xol day jeex te du ma am solution am na côté yu bari ci Sénégal mënuma ca tag sama tànk ndax ay jooy laa fay jëlee sama xol bu jeex ma stressé moo tax nag damay toog fii di ci jàpp ba ngeen xam ne jàpp naa ci te lii may def nii ngir yàlla rek ak yonent bi moo tax ma di ko def li Dakar Dem Dikk di liggéey ci jamono yi ànd ak Mbaye Cissé mii le général état-major Mbaye Cissé maa ngi leen di saluer di leen ñaanal yàlla na yan bi oyof ci seen kanam te yal na leen yàlla jox lépp lu nga xamee ni yéen a ngi ko ciy def parce que da ngeen koy defee daf maa neex macha allah mooy fexe ba sénégalais yi dugg kontaan dem ci jàmm ñëw ci jàmm macha allah di ñaan nag doomi sénégalais yi bu ngeen duggatee ci bus bu leen ci lekk bu leen ci naan mit ngeen téye bus yi intact di ñaan tamit dem dikk suñu DG bind leen no soliciting no food no drink bind leen ko bu kenn lekk ci bus bu dee longue distance la nga xam ne dafa am fu ngeen di dem mu sori lool te ñi ci biir di xiif jaar leen ci yenn restaurant yi ngeen signé ak ñoom contrat maanaam restaurant yu set yu mucc ayib
ngeen signé ak ñoom contrat nga xam ne bu bus bi dawee ba egg ci ñoom yenn heures yi ñëpp da ngeen di wax ku bëgg a jënd lekk nga jënd ku bëgg a jënd naan nga jënd su ko defee ñu wàññil spécial Dakar Dem Dikk client Dakar Dem Dikk te loolu mën na nekk su fekkente ni amu leen ko ngeen tabax restaurant boo xamee ni ci Dakar Dem Dikk moo koy moom nga xam ne dañuy bind Dakar Dem Dikk ci kaw mu nekk ay agent de Dakar Dem Dikk ñooy yore restaurant yi nga xamee ni xaalis boobu Dakar Dem Dikk ci lay dugg ba pare ngeen fay ci créer ci emploi nga xam ne dina am ay sandwich ci biir dina am dibi ci biir dana am ndox mi ngeen di jaay dina am boisson ngeen defar ki lu bëri ci longue distance yi maanaam distance yi nga xam ne dafa sore di def ñetti waxtu wala ñeenti waxtu ci toogaay su ñëwee rek day droité may leen benn 30 minutes yàqul dara ñi bëgg a dem toilette ci biir def ci toilette yi set wecc ci biir ñi bëgg a gis seen bopp ci toilette gis seen bopp ñi bëgg a jënd lekk jënd lekk ñi bëgg a jënd naan xaalis bi recette bi yëpp di dugg ci poosu Dakar Dem Dikk waaw lii neex na de dara fay ko te ñaata bus ñoo fay jaar par jour kon muy recette bu taxaw recette bu sakkan tubaar fakal la macha allah su ko defee loolu mooy indi développement parce que doomu aadama bi dugg day soxla ndox day soxla gis boppam day soxla dem toilette yooyu ñu tabax ko ci biir mu ànd ak restaurant bi toilette góor toilette jigéen ñi côté gauche góor ñi côté droit ñu raxas ko ba mu set bis bu ñëw dugg génn jënd lekk jënd naan ñëwaat toog bii laa ci yokk parce que réew tamit bu ñu bëggee mu développé dañ koy teg ci yoon lépp dañ koy teg ci yoon tubaar fakal la macha allah di jaajëf ci taxawaay bi ak photo yi lu wax ne sénégalais yi xàmmee leen seen DG directeur général Assane Mbeng Yoff Dakar Dem Dikk ak suñu général Mbay Cissé état major bi nga xamee ni ñoom ñoo taxaw ci sécurité Dakar Dem Dikk macha allah leen ñaanal leen jaajëfal wasalaam